salaamaaleykum Anesca la bi mooy suñu partie 2 formation bi dañ leen di wan partie bi ñu leen di wan mooy partie cotation bi. Partie cotation bi dafa bari ay possibilité, maanaam possibilité bi njëkk mooy comme tey bu la neexee mën nga ajouter paire de devises, bu la neexee mën nga supprimer paire de devises, bu la neexee mën nga jëlee paire de devises ci suuf nga déplacer ko yéegal ko ci kaw. maanaam bi ñuy njëkk a wane mooy nu ñuy ajouter paire de devises. Exemple tey boo bëggee ajouter benn paire de devises, comme exemple ñu envoyé benn paire de devises nga bëgg ko ajouter wala nga bëgg a commencer trader benn paire de devises, da ngay ñëw ci plus bii nii ci kaw, plus bi ci ngay ñëw nga cliquer ci. boo duggee ci plus bi nga bind paire de devises bi, exemple ñu def euro dollar Canada, euro CAD mi ngi nii. boo ci cliquer rek automatiquement daf koy ajouter. bu ko ajouter boo defee retour ci suuf ngay dem, boo ñëwee ci suuf di nga ko fa gis moo nekk nii. noonu la ñuy ajouter paire de devises boo xamante ni nii dañ la ko envoyé. Bon boo ñëwee ci paire de devises bi, bu fekkee ni da nga ko bëgg a déplacer, boo ko bëggee déplacer da ngay ñëw ci big bii nii à côté, da ngay cliquer ci big bi ñu defal nii. boo bëggee déplacer da ngay ñëw nga laal ko nii yéegal. bu fekkee da nga ko bëgg a positionner ci kaw noonu nga koy positionner, bu fekkee da nga ko bëgg a wàccee noonu nga koy wàccee. bu fekkee ni da nga bëgg a supprimer benn paire de devises, maanaam boo xam te nii da nga ci doon def trade bëggatoo trader paire boobu noonu, da ngay ñëw nga cliquer ci poubelle bi, nga ñëw exemple nga choisir ban sax Nouvelle-Zélande USD, nga cliquer ñëw ci Nouvelle-Zélande USD mi ngi nii, nga cliquer ci case bi après nga def supprimer. léegi mu dañ ci liste bi, voilà boobu dañ na ci liste bi. léegi bu fekkee ni da nga bëgg exemple nga ubbi transaction, da ngay def appelon comme ni ma def léegi appelon. boo ñëwee boo defee tag mu indil partie bi ngay jëlee position. partie bi après dinañ ko développer, moom partie boppam lay doon quoi. bu fekkee ni da nga defaat tag appelon boo bëggee ouvrir graphique def tag mu indil la graphique bi. instant bi marché yi dafa tëj parce que bi ma koy enregistrer c'est un dimanche, du coup marché yi dañoo tëj quoi, moo tax graphique bi changé wul. mais bu fekkoon marché bi mi ngi dox da ngay gis graphe bi day changé di yéeg ak wàcc. bon boo ñëwaatee ci fii nii def appelon tag fii nii propriété di fii moom bon da lay jox ay information ci paire de devise bi. boo ñëwaatee fii tag appelon nga def mode simple parce que dafa am deux mode quoi. boo defee mode simple mi ngi nii, maanaam lii rek da lay indil paire de devise bi, indil la prix actuel yi. boo defee mode avancé da lay indil paire de devise bi ak les informations yi nga xamante ne nii moom la soxla quoi. maanaam yii nii moom trader yi mag yi ñoom ñoo koy comprendre, mais avec le temps dinaa leen ko expliquer pour ngeen gën ko comprendre incha allah. bon partie bii nii partie cotation bi loolu mooy li nga xamante ni nii moom moo ci ëpp solo pour le moment. xam naa après partie bi ci topp dinañ leen indil graphe bi ñu expliquer leen ko. Anesca la, merci beaucoup.